الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mu mel ni li ñuy wax rek lu baax moo dul doy waaye daanaka sax nag bi sëñ Bachir bi daaneele rek mënoon nañoo doyloo loolu waaye comme bés la boo xam ne dañ koo waajaloon amoon lu ñu ci sas ñu teg ko rek ci buntu alwafa bil ahd ndax comme dañoo bindoon ci carte yi rek ne nii lay demee loolu rek la waaye wax dëgg yàlla liñ fi wax sax nag doyloo woon nañ ko rawatina ci teewaayu suñu jëwriñ sëriñ Jili Abdul Qadir Lamp Fall ñi ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram ndax ci suñu soppe yi la bokk dañ ko sopp lool yàgg di ko topp ci télé beeg rajo bi yëpp macha allah kon sëñ Jili ñi ngi lay dalal di jéggul bu baax a baax ndax sa teewaay bu amee rek daanaka mënoon nañoo toog te teewlu waaye nag sant alhamdulillah ñi ngi lay dalal bu baax a baax a baax su ko defee kon tomb bi nga xam ne moom la ñu waajaloon pour waxtaanee ko daanaka sax nag mën nañ koo tënk ba mu gën a gàtt ndax xataayu waxtu wi rek moo ko waral ñu xamee ko noonu tomb bi nga xam ne moom la ñu waajaloon pour waxtaanee ko ñu joxoon ñu xayaatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallama waaye dafay baat boo xam ne kalima shamila li arab di wax ndax ku toll yonent bi soo bëggee waxtaanee xayaatuhu kon damay wax ne baynal qawsayni rek laay def entre parenthèse ma am lu ma ci tudd te mooy ba'dan min xuluqihi lenn ci ay jikkoom wa muamalatihi ak ay jëflanteem mu doon ay tomb yu ñu mën a lim ci ay baaraam rek ngir mën koo doyloo ndax yonent bi géej la te géej nag kenn mënu koo matal li Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu waxoon ci yonent bi rek ngëneelam mooy jëmm la joo xam ne liñ ci mën a wax mooy mbindeef la fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun comme nag koo xam ne waxkat yépp wax nañ ba lot te jotuñu asakay ngëneelam ak mbaaxam boo doonee ndongo lu mel ni ñun di ci wax it da ngay barkeelu rek ndax li mat a wax lépp waxkat yi boroom xam-xam yi wax nañ ko waaye nag moo ni mel ndax duñu dañ di waxtaane ay mbaaxam ay jikkoom ndax royuwaay la woon boo xam ne yàlla moo ñu waxoon ne dama leen koo jox mu nekk royuwaay bu rafet boo xam ne na ngeen ko roy moo tax yonentu boobu nag ci jikkoom yu tedd yi ak tànneef gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko koo tànn da ko ndax yàlla su nammee mbir daf koy waajal yàlla su nammee samp mbërëm daf koy tàggat waajal ko ba mel na mu war a mel moo tax ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla daf koo tànn ci askan wu tedd ci giir gu tedd ndax moom arab la waaye ci biir arab yi mu am ci qabila boo xam ne muy ethnie boo xam ne moo ci gën a tedd ñu koy tuddee qabilatu Quraysh kon Quraysh ñooy xeet di askan wa nga xam ne boo demee Màkka dem ci biir arab yi ñoo ci gën a tedd waaye yàlla doyloo wut doon gi mu bokk ci Quraysh rek dafa duggaat ci biir Quraysh fekk fa néeg boo xam ne mooy néeg ba gën a tedd ci biir Quraysh ñu koy wax banu Hashim ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci la ko yàlla tànn tànneef googu nag nga xam ne moom la ko yàlla tànn moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ci raaya bi wax na ko nee na mboolem ñu baax ñi day am nañ ay martaba waaye nag yonent yi moom dañ koo tànn li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmad al muxtaaru muxtaaru ñëpp ay tànneef lañ baax nañ lool
waaye yonent bi nag dafay tànneef boo xam ne yàlla moo ko tànn. ba tax na tànn gi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala tànn moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci benn xadis mu ne man maay sangu doomu aadama yi bu ëllëgee yowmal xiyaam man la yàlla di jox lu ñuy tuddee liwaawul hamdi. nee na lii ma wax nag waxuma ko ngir puukarew ana sayyidu waladi aadam yowmal xiyaamati wala faxr wa bi yadi liwaa'ul hamdi wala faxr. boo demee ci sunu Tirmisi di nga fekk xadis boobu mu ne man kat maay sangu doomu aadama yi bu ëllëgee yowmal xiyaam man la yàlla di teree li ñuy tuddee liwaawul hamd muy parasol wala tànt ba nga xam ne moom la ko yàlla di tàntal nga xam ne yowmal xiyaam mooy bis boo xam ne ker amu fa lu dul googu ker ak lañ ca dolli mooy keru aji sarax jeeg yu mel noonu. kon bés ba nga xam ne bés bu tar la yàlla da ko jox teraangay tànt boo xam ne moom dana fa nekk di fa seeloo moom ak ña nga xam ne ñooy ñamu gërëm. ñaareel ba mooy keru arash li ci topp mooy comme ni ma ko waxee borom xam-xam ne nañ képp koo xam ne da ngay saraxe kem na ngay saraxe bu ëllëgee noonu la doonee ker ñeel la ci bés boobu. yonent bi nee na man maay sangu bés boobu waaye nag li ma wax puuka réewu ma ko de dafa fekk ne rek wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. moo tax mu waxoon ci hadis ba ne atahaddusu bi ni'matillahi shukrun waxtaanee xéewali yàlla yi ak cant la wa tarkuhu kufrun. ba tax na yàlla ci jëm boppam moo ne su ma la defalee xéewal da nga koy waxtaanee ndax mu doon ak cant te it ku sant ku nekk yàlla dina la dolli. moo tax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ci teddangaam gi ak ngëneelam yamu làmboo waykatu arab bi ne ko wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talidi nisaa'u xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u. wax nañ ne bayi boobu Hassan ibnu Saabit moo ko wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow ku mel ni yow ci taar sama bët musu koo gis waaye tamit nag ku la gën a rafet nee na jigéen de jurul jëmm ju la gën a rafet. mu ne ko sax daa mel ni yow bañ lay bind maanaam yàlla dalaa bind dañal la ci bépp ayib mu mel ni yow bañ lay bind da nga naan yàlla naa mel ni ma neex defal maanaam bindee ma noonu dafa mel ni noonu la demee nga xam ne jikkoom ci biir dafa rafet ni bind ba rafete noonu la jikkoom rafetee. moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax ko ci xasida ga wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan. kon jaanib xalqi ci maanaam bind gi ko yàlla bind taar bi dafa rafetoon lool waaye jikko jëm moo ko gën a rafet. wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami. gis nga kon mboolem ñi baax ca ñi jiitu woon ak ñi ñëw ku ni mel déel si ko gisati ndax yonent bi mbaaxam gi genn la woon. ngëneel la ca moom la sax raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru. cherin bi nee na nit ñëpp dañooy dox jëm ca ngëneel di ko sàkk waaye ngëneel moom moo dem ba ci yonent bi mu toog fa sax fa. loolu di wane tànneef gi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala tànn. moo tax yàlla bi mu ko tànnee nag mu gën ñëpp mu yónni ko ci mboolem nit ñi. wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira walakina akthara annaasi la ya'lamun. yàlla ne ko yow yonent bi man dama laa yónni ci mboolem nit ñi nga doon bashir di leen bégal ci xéewal yi ak aljanna ak lépp luy bégale waaye di leen xupp ak di leen waar ci lépp luy jur mbugal ak fitna bu ëllëgee yawmal xiyaama. kon loolu suuratu Tawba la nekk aaya boobu yàlla wax ko ci yonent bi. gannaaw yàlla da ko yónni ci mboolem nit ñi nag ginnaaw bi mu ko tànnee ba mel ni mu war a mel moo tax nag mu def ko qudwatan xasanatan royuwaay boo xam ne ba keroog àdduna di tukki nit ñi génération bu ñëw rek man koo teg ci seen kanam di ko roy ndax jikko yi àdduna bi yëpp mën nañ cee roy kenn ku nekk sax nag da ngay jël kem sa la nga mën a jël ci moom waaye lépp mënoo koo jël. moo tax ñu ne yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam mooy royuwaay bi nga xam ne maanaam al insaniya nit ñi ñëpp bu ñu maase woon di roy ci moom jikko yi du jeex ndax kamal gi nga xam ne yàlla def na ko ci moom ak mat gi nga xam ne yàlla def na ko ci moom kon ci wàll yëpp dañ koo war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ci aaya ba ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yardu llaha wal yawma al axira wa dakara allaha kathira ci suratul ahzab mu ne yàlla mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na royuwaay bu rafet ñeel leen yéen jullit ñi képp koo xam ne yaakaar na dajeeg borom ëllëg yowmal xiyaam nee na day na jël yonent bi def ko mu nekk royuwaayam moo tax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam bu mag bu ñuy wax al imam ibnu hazmin rahimahullahu dane man araada xayra al axirati wa xikmata addunya wa adla alsirati wal ixtiwa ala mahasini al axlaqi kulliha wa istixqaaqi alfadaili bi asriha falyaqtadi bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibnu hazm nee na képp koo xam ne bëgg na yiwu àdduna ak wu àllaaxira képp koo xam ne bëgg naa am mboolem jikko yu rafet yi nee na kooko day na jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko royuwaay ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun moo tax kon jullit bi ñàkkul royuwaay yonent boobu nag mboolem nit ñu baax ñi dañoo nàmpoon ci moom ay jikko ba ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy suñu imam moom it jikko yooyu la lamboo moom la roy ci yonent bi te dinañ ci ñëw ci tënk jikko yi nga xam ne nag kon ab royukaay da ko war a lamboo da caa bokk yii ñuy bëgg a wax mooy képp koo xam ne yàlla def na la nga nekk royuwaay ginnaaw bu yonent bi nekkee royuwaay bu mag bi waaye kenn ku nekk ci ñun it daa war a xam ne moom daa war a nekk royuwaay ndax boo doonee borom kër ci kër jàppal ne yow yaay masul bi maanaam ki nga xam ne mooy responsable bi nekk ci kër gi yaa war a joxe bon exemplaire maanaam yow jàppal ne njaboot gi nuñ mel ci yow lañ ko jëlee moo tax yow yaa war a mel noo xam ne sa njaboot ci yow la ñuy roy waaye bu fekkee ni qualité yi nga xam ne moo war a nekk ci kilifa moo war a nekk ci njiit nekkul ci yow day jafe pour sa njaboot ñoom it mel niñ war a mel bal sax xaj na buñ génnee ci biti fa la ñuy jëlee ay jikko moo tax jikko yooyu nga xam ne nag bépp royukaay wala bépp kilifa wala képp koo xam ne njiit nga responsable nga war nga koo donnee ci yonent bi ndax bu ñuy wax waxtaanee yonent bi ñëw ci ay xar baaxam ak juddu baax yooyu naam baax na waaye li am solo mooy ñu waxtaanee ay tomb yoo xam ne buñ paree kenn ku nekk ci ñun mën caa jël benn mbaa ñaar mbaa ñett sa kem kattan nga ne kat nii naa ko def ab yóbbal boo xam ne su ma demee kat lii ñu ma wax ci yonent bi naa ko jéem a roy ndax yonent bi benn jikko bu waay roy ci moom rek dina gis njariñ bi moo tax ñu ne kon nag nit ki war naa fexe ba pour mu nekk royuwaay bu rafet dafay am lu ñu tuddee as-sidqu wal amaana surtout nit ki dafa war a dëggu fii aqwaalihi wa afaalihi nekk koo xam ne da ngay dëggu ci say wax dëggu ci say jëf waaye tamit ànd ak maanu sa digganteeg jaam yi maanu sa digganteeg sa borom loolu soo ko defee ay jikkoo ngi noonu yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun da koo war a royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat yàlla ci aaya ba nee na yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna ma la tafaaluuna kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla day rëy na lool ci yàlla ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def loolu di wane dëggu maanaam nit ki lépp lu muy wax ci làmmiñam daa war a dëppoog ay jëfam ndax kat jëf bu dëppoowut ak wala boog làmmiñ bi li muy tudd di ko wax bu dëppoowut ak jëf yi dese ngaa dëggu te yàlla tere na bu baax nit koo xam ne dafay wax loo xam ne day wuuteeg la muy jëf kon loolu benn jikko la boo xam ne it kenn ku nekk ci ñun war na koo jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca topp mooy li ñu tuddee al adlu muy maandu ndax maandu dañu ne bépp njiit war naa doon ku maandu ca ñamu jiite boo doonee njiitul réew war ngaa seet yàlla jiital maandu ca ña nga jiite bu dee atte kan nga war ngaa xool sa diggante ak sa borom ca ña ngay atte nga ragal yàlla ci ñoom waaye li ñu gis léegi wax dëgg yàlla mooy ay atte yu jeng ndax toujours nga dégg ay problème yoo xam ne li koy waral rek mooy atte boo xam ne dafa dëng mooy xool ko am dëgg nga xañ ko jox ko amul dëgg-dëgg loola ak jeng la te loolu day bokk ci yi nga xam ne day andi fitna yi xew ci réew yi yëpp rek boo ko xoolee li ci ëpp ci ñàkk a maandu ci bokk na ci yu koy sooke moo tax ñu ne nag réew moo xam ne maandu taxawul ci maandu day jafe lool pour jàmm am ca moo tax ñu ne royuwaay bi tamit maanaam ki nga xam ne ab royuwaay la war naa nekk jëmm joo xam ne dafay am personnalité
personnalité mooy nga mel ni nga war a mel ba ku la gis nawloo la lii say war téef nga war caa taxaw sa kéemtalaay kattan xam bu baax a baax sa diggante ak jaami yàlla yi yan àq ñoo ci dox nga di ko sàmm xam bu baax a baax àq yi dox sa diggante ak sa borom ndax loolu mooy xam sa bopp loolu soo koy doxee da ngay am li arab tuddee shakhsiyya mooy personnalité ku la gis da lay naw te nit ki bu la nawee rek day yomb pour mu roy la moo tax kon borom kër gi su melee noonu day doon jikko joo xam ne njaboot gi danañ ko royee ci moom moo tax ba léegi alxuraan di ñu wax ne lépp loo xam ne lu ngeen di digle la ci lu baax bu leen ci fàtte seen bopp atamuruna an-naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaaba afala taqilun yàlla nee na moos bu leen di digle lu baax te yéen ngeen di fàtte seen bopp mooy lépp lu nit ki di digle ci lu baax moom moo ci war a jiitu waaye di digle lu baax nit ñiy jëf te yow jëfoo loolu xel mu sell fekkewu ko moo tax alxuraan di tere loolu xam naa kon fi ñu koy tënkee rek mooy ñu tudd ñett rek ci yeneen yi nga xam ne dafay wane yërmande ak njéggalit gi nga xam ne ay jikko la yu ñu war a woyee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti mawqif yoo xam ne benn bu nekk rek am njàngale mu xóot da caa nekk ñu wàccee kàddu gi foofu ba si njëkk mooy bokk na ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it mu war a bokk ci jikko yi képp koo xam ne ak njiit nga li ñu tuddee ar-rahma wala afu yërëm ña nga jiite yërëm ña nga yilif waaye di leen jéggaleel ak di leen jéggal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni yàlla yónni na ko dafa nekk màkka fukki at ak ñett di woote fukki at ak ñett yooyu muy wootee nekk biir màkka lu mu fa dajul ci fitna ak coona rek amul ndax xatal nañ ko bundu xatal nañ ko abandonné nañ ko embargo nañ ko jàpp ay saxaabam di leen rey ak di leen dóor teg yu metti ba sax nag faf dajaloo ngir rey ko yàlla dal ko jox ndigal pour mu gàddaay mu war a gàddaay ci dëkk bi nga xam ne fa la ay maamam dëkk fa lay juddoo mu xam fa mu war koo gàddaay ndax yonent bi daal wax ne suuf si mu gën a bëgg mooy Màkka ndax fa la léppam nekk mu war koo génn ngir lan xat goo xam ne ay noonam xatal nañ ko ko ngir diine mu war a gàddaayee foofu nag dem ba mu demee Madina ci tënk def fa at yam fa def ba war a dee si Màkka def lu ñu tuddee fatxu Màkka ngir tijji Màkka dugalaat fa l'islam bi xërëm yi fa nekkoon mu daaneel ko bu muy ñëw fatxu Màkka ànd ak ay junni soldat ndax boobu am na doole ci fatxu Màkka ba mu ñëwee bay dugg Màkka nit ñi dañoo daw ña mën a daw génn seen kër ña mën a làqatu ji dem làqatu ji ku nekk di seet foo jëm Abu Sufyaan ak lenn ci kilifa yi dajaloo ñëw ngir ñaan njekk ba ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko yow yonent bi ne leen lan ngeen foog ne man loola laa leen di def maaza tazunnuuna anni faa'ilun bikum lu ngeen foog ne man loola xatal ngeen ma bundu xatal ngeen ma génnee ngeen ma dem naa nag léegi ba yàlla may ma kàttan ak doole ñëw naa man naa dal ci seen kaw faagaagal leen lu ngeen yàpp ne man loolu laa leen di def ñu ne ko anta axun karimun wabnu axin karimin ku baax nga ku tedd nga te say wayjur dey ñu baax la ñu tedd lañ mu ne leen izhabu fa antum tulaqa dem leen jéggal naa leen kon gis nga jekk sax noonu man koo mën a fayu ba pare jéggal ko loolu jikko la boo xam ne kenn ku nekk ci ñun mën na koo royee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xis tomb bi ci topp bu ñu war a mën a royee ci yonente bi ba tey ci buntu boobu muy jéggal ak bañ a topp nit ki ca na mel waaye yow nga jëflanteeg moom ca na nga mel yow arabi bi nga xam ne dafa ñëwoon ba Madinatu Munawwara muy loolu yëpp ci provocation la mu war a tuur ndox dem ba ci jàkka ji nga xam ne mooy jàkka yonente bi ca miir ba nañ ko mën a waxee mu taxaw fa di fa tuur ndox ba nga xamee ne nar naa def loolu saxaaba yi ku nekk ñi gàddu seen jaas yi ne dañ koy faat yonente bi téye leen mu bàyyi waa ji ba mu def la muy def ba pare mu ñëw ba tolloo moom teg ko loxoom ne ko buniyal masajidu lis salaati laa lil bawli jàkk yi de sëriñ bi dañ leen a tabax ngir jaamu yàlla waaye jàkk yi kenn tabaxu leen ngir ñu fiy saw ba mu ko waxee loola wax ji laal waa ji lool ba fa la jaaree tuub gis nga muamala bu rafet bi mu jëflanteeg moom moo tax kooka mu convaincre ko xam ne kii tànneefu yàlla la beneen bis topp ci wàllu njëggal ba tey ak yërmande mooy li Cheikh Amadou Bamba wax ci xasida ak alqalbu minni yërmandeem gi yemutoon fii ci àdduna rek waaye sax ba àllaaxira sax nag bu ëllëgee day taxaw di yërëm ñi nga xam ne ñoo di aw xeetam Cheikh Amadou Bamba ci xasida gi dafa wax ne huwa al imaamu imaamul mursalina maan wal anbiya yaqihim fil jawal gumama yawma alqiyamati tati rusulu xaatibatan wal anbiya lahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhum wa nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima nee na bu ñu demee ëllëg it nee na yonent bi day mooy imaamu mboolem yonent yi mooy ki nga xam ne bu ëllëgee ba njàqare la taxaw mooy ki nga xam ne moo koy fanq
bu yowmal qiyaam jotee yonent yëpp nag yonent yëpp la wax ak rusulu xaatibatan kenn ku nekk da ngay soondu fa nga soondu naan nafsi maanaam sama bopp ndax yàlla bés boobu dina melokaan woo xam ne buñ ko mënoon a tuddee mer lay doon ba kenn du ñemee dem ci yàlla ndax sa mbirum bopp képp daf lay doon ndax yaa ngi naan man kat nu ma def ba mucc man laay lijjanti waaye taluma kenn waaye sëriñ bi nee na yonent bi moom danaan yàlla samaw xeet yërëm leen kon nga xam ne jamono ba mu taree day taxaw ne yow yàlla na nga yërëm samaw xeet kon yërmande jooju it war nañ koo mën a jàngee ci moom ba nga xam ne ñu nit dañuy jiital yërmande ci képp koo xam ne doomu aadama la rek bu ñu dëkkal moo xam ci njaboot gi la moo xam ku mu mën a doon yërmande jooju la ñu war a doxal suñu diggante ak moom moo tax kon yonent bi dundam gépp am njàng la ba tax na suñ ko doon wax du jeex te mënut a jeex sax nag waaye dañ ciy lim ay lenn rek ci ay baaram ni ma ko waxee ci njëlbeen gi su ko defee kenn ku nekk ci ñun mën cee jël ñaar ba ñett def ko jikko ndax kat ku ko jikko woo ku nekk di nga am lu ñuy tuddee alkamal maanaam yow da nga nekk nit ku mat koo xam ne da ngay doon ab royuwaay danañ la naw ndax ni ngay jëflante ak nit ñi ci jikko yooyu képp ku jëflanteeg nit ñi noonu danañ la naw goo xamante ne bi dina tax ñëpp mën laa ñeme ñëpp mën laa jaxasoo ci yërmande googu ak jéggal googu it ki nga xam ne mooy suñu kilifa it Cheikh Amadou Bamba foofu rek la nekkoon ca bam demee ba ñëw mboolem noonam yi nga xam ne ñoo ko doon fitnaal ak sonal ak lépp mu waroon a mën a takk xare wala jëflanteeg ñoom ci geneen anam dane afuutu anil aadaa'i turan li wa ci mën na faaw li xëyri sarmadan la su adfa'u du ma fayantoo waaye jéggal naa leen ngir jëmmi yàlla borom bi subhanahu wa taala kon nag daanaka foofu la ñuy wàccee kàddu gi ndax waxtu wee xat lool ba yegg ci lool te seen ji léegi nii wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee rek comme mu ngi fi war sax waruñu woon a wax waaye comme lu ñu sasoon la rek nu ñu mën a def ko kon ñi ngi wàccee foofu kàddu gi di sant bu baax a baax tey gërëm di ñaan yàlla liñ fi wax rek ñu yàlla kàttanal di ba même bu dee benn jikko ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mën koo royee ci moom ndax roye googu dinañu jëriñ àdduna te dinañu jëriñ alaxira wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh